ليتك دوما قريب، ليتك دوما قريب. Oke sisa, kayak saya di jangan dia, itu kalau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Masya Allah, Masya Allah. Terus, oke makan. Ajukan jauh kiri kamu. Bismillah. Saya betul kepada. Masya Allah, dengan trop, waaw, très bien. Aja amoo benn laaj borom la, waaw lan la? Saa dama la bëggoon a laaj. Léegi am na 11 mois yoo xamante ni suñu waa kër dañuy togg añ di añ, waaye bu benn mois jotee xale dong ñooy añ, ñoom lañu toggal ñu añ. Lu waral loolu? Laaj bu am solo. 12 mois lañ yàlla may. 11 mois yëpp wóoruñ ko dañ doon nekk di ko def ci naan di noonu waaye benn mois rek lañ yàlla wóor mois bu moom moo tudd mois wu Ramadan. yaa ngi dégg ñu naan Ramadan boobu la nag yàlla moo ñu ko sant. yàlla moo ne ci alquran yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. mooy yéen xeetu Muhammad, yéen yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, yéen waa xeetu Muhammad fartal naa yéen ci koor comme ni mu ko fartaale yéen ci njëkk yéen ci njëkk ñoom Muusa ñoom Aadama ñoom Nuux ñëpp loolu yow ci amoo doon laaj. Parce que man dama doon laaj faratay lu ma faratay koor. Faratay koor nga bëgg a laaj. Faratay koor di ñaar bi njëkk ji mooy ak niyyatu yéene. Lislaam dafa bëgg yéene lépp looy def booy jàpp danga war yéene, booy sangu farata danga war yéene, booy julli danga war yéene, lépp looy def danga war yéene. Koor boo koy def nii danga war yéene. boobu mooy bu njëkk bi mooy yéene. beneen bi mooy kaffu anil muftiraat min tuluu'il fajri ila ghurubi shams, mooy bàyyi lekk bàyyi naan ba bañ xàmmee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul mooy fajar ba jant bi dugg mooy fajar ba jant bi dugg. ay ci soxna yow moom beneen ban la sunna yi laaj. sunna yi moom tuuti na moom sunna yi moom bëri sunna yi moom yéex a xëdd ak teel a doon loolu kese mooy sunna yi loolu kese waaw ba yéen nga woor yéen ñi est-ce que man ngeen woor yéen nag bu leen forcé ba bañ a woor bu ngeen woor da ngeen di woor ba 2 heures yéen ngeen naan ndox continuer seen koor dégg ngeen loolu neex na loolu kay ma ngeen koo jàngee ko aja daw leen ba suba ngeen ñaar dégg ngeen bismillah